salaamaaleykum waa diaspora bi laay njëkkee ak lépp luy patriote nekk Sénégal ci 46 département yëpp donc tey dañu am dafay ñëw fii mel ni Instant Sonko Instant Sagna du moins remettre ñu ay clé yoo xam ni waa PASTÉF Suisse ñoom déjà ñoo ubbi bal bi ne kii ñoo ko teg ci loxo président Ousmane Sonko pour que campagne bi ñuy dëgmal mu doon déjà seen participation buñ nee nag campagne dañu jàpp ni ba ca cëppaandaw jëm président Ousmane Sonko day doon candidat du benn candidat lañ am rek mais diggante bi gis nañ ni beneen candidat bi ñu am tey mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye te tamit comme rek xam nañ ñun ni ñu xarañee ci wàllum politique am na leneen lu war a am te mu ne ni loolu à suivre la ko ñu ko waxee donc kon lii bu ko waa PASTÉF Suisse defee ñun ñëpp dañ leen di remercier à commencer par le coordonnateur Habib ak tamit képp koo xam ne rek militant nga bokk Suisse ñu rafetlu ko lool parce que ñëpp xam nañ ni bu dee wàllum campagne nit ñi logistique lañ gën a soxla ndax boo amee logistique am sécurité rek bu ci des yëpp foog naa ni du problème donc kon tey bu ñu joxee logistique yi surtout que di camion bi nga xam ne wàllu sonorisation bi dina ci am rôle bu ngand wàllu publicité bi parce que nañ def page yoo xam ne candidat yi ñoo dina ci am sëkk kon nañ jàpp ni dèjà ñun suñu candidat ak bu muy doon moom dèjà am na camion boo xam ne mooy yore sonorisation ak ay police ak spot publicitaire am yoo xam ne moom la ñu fas yéene campagne ak moom te bu soobee yàlla yoon même jógee ci campagne bi ànd ak moom dugg biir palais donc loolu daal laa ne woon il faut que tey ma wax ko ci turu président Ousmane Sonko ak ci teewaayu waa Suisse yi nga xam ñoom ñoo ma ñëw joxal jaabi donc di leen sant encore une fois di leen gërëm te bu ngeen demee ne camarade yi daal vraiment lii moom kontaan na ci moom seet na ci te lii moo fi jógee nii damay dem ba ci président teg caabi ci loxom expliqué ko lépp ba lu mu ci wax nag bu subaa moo wax leen li mu ko wax soobee yàlla yoon jërëjëf